tey comme si activité yi Revocap di baaxee askan wi ñu ngi teew tey ci maison d'arrêt de correction de Liberté 6 si suñu mbokku jigéen ñi pour indi leen journée de consultation à la base psychosociale psychiatrique, mais dañu ko élargir ba 23 ñaar fukk ak ñett ci spécialiste ay docteurs yoo xam ne ku nekk sa xam-xam am na fu màcc ñi ci xol ñi ci yàq ñi ci diabète ñi ci wàllu bolox ñi ci wàllu biir ñi ci wàllu xel. Donc ñu ñëpp a ngi fii ak ñi ci wàllu bët ñoo fi nekk pour may consultation ak garab ñi nga xam ne ñoo nekk pensionnaire fii nii. dañ ko choisir parce que xam nañu milieu bii nii Revocap day toujours di réfléchir lan la mën a defal askan wi lan lañ mën a def pour jàppale nit ñi bi ñu xalaatee avec le comité bureau exécutif mooy il faut ñu dem ci lieu yoo xam ne feebar dina fa am souffrance dina fa am te ko xam lieu de privation de liberté xam ne mën na am souffrance mën na am maladie de contact maladie de la peau maladie infectieuse ñi am pathologie chronique mën nañ ko indaale loolu rek motif la bu valable pour ñoo ma joxe journée bi fii. voilà bi ñu détecté feebar dañuy bind ordonnance joxuñu ordonnance yi détenus yi mais dañ ko garder pour avec nos partenaires parce qu'il faut rappeler aussi que Revocap demu ci moom kese am na partenaires yu bëri yoo xam ne mënuñu leen lim mais ñëpp ci jàpp organisation les volontaires OMS ñëpp a ngi ci jàpp pour ñu mën leen a jox consultation bi ak ay garab ak yeneen sax besoin yoo xam ne socialement dinañ ko soxla. waaw wuy si nañu waree ndax administration pénitentiaire bi jàppale nañu bu baax ci organisation bi jël nañ liste yi te defar ko spécialiste bu nekk ñi fa soxla ñu dem fa vraiment loolu jaar na yoon. fi ñu toll nii urgence yi amagul bu jéggi dayoo bon à part benn bu xaw a yemmaay buy metti boo xam ne xam nga bëñ moom bu metti dafa tar loolu lañ xaw a gérer juste rapidement mais li si des ay consultation de routine la si consultation yi nag mënaguma wax ñaata la ak lan moo ci génne man yi ma jot a def gis naa ci nit ñi stressé nañ traumatisme yi bari na fi xol yu naqare yi ak yu jeex yi bari na fi feebaru der yi bari na fi dermato mi ngi fees ñi am diabète tamit indaale ko wala ñu bëgg a seet seen suukar ñu ngi fi. nekk njiitu maison d'arrêt pour femmes bu Liberté 6 donc bés bi ñu fi dajale tey waa Revocap ñoo ko waral te dañoo ñëw pour saytu wërgu yaramu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir comme dañ ne wërgu yaram nag yelleef la ci doomu aadama dafa war comme ñi nekk ci biti ni mu waree ci ñi nekk ci biti noonu la waree comme ñi nga xam ne yoon def leen teg loxo donc te pour loolu ñu ngi remercier ñu ngi jaajëfal waa Revocap wax nañ ne am na ay spécialité yu bëri mais xawoon nañ fàtte bu xale yi wérgu yaramu xale yi parce que am nañ fii ay xale ci biir mais ñoom itam fàttewuñ leen donc niñ jëlee en charge seen yaay yi noonu lañ leen jëlee en charge et comme ni ko docteur bi waxee aussi pour le suivi pour ni nga xam ne après dañ koy topp lépp lu ci war dinañ ko ci def te taxawaay bi rafet na maison d'arrêt pour femmes daal ci samay kaddu administration pénitentiaire jëlee ko ci le directeur général Jean Bertrand Bocandé bi nga xam ne moom moo autorisé pour bés bi mën a am jaarale ko ci le directeur régional bu Dakar buy inspecteur Samba Diouf ci turu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir ak personnel bi maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. ñu ngi ñëw tey ci bésu Revocap bi pour ànd ak ñoom ñun organisation yëpp ngir dimbali leen ci journée bi boo xam ne dañ ko def ngir prise en charge psychologique u femmes yi fi nekk mais am na tamit yeneen spécialité lu tolloor 20 spécialités tey jii nii consulté nañ ko fi pour dimbali femmes yi fi nekk ginnaaw loolu ñu amoon benn plaidoyer bu ñu bëggoon def ci entreprise sénégalaise yi fi nekk di leen wax ne que ñi ñëw jàppale association yi dimbali leen ngir ñi mën a gën a am kàttan ngir def yenn genre journée yi ak yeneen activités yoo xam ne que pour le bien-être social lay doon.
Thank you.